waaye duma la ko fi waxee day yomb. déedéet yii fekk ma sama tool. waaw maa benn man ak yow ñoo far doo man ak yow li ñuy gëj a gisee yëpp xoolal ne ci xef yi ne ci xol yee ko gën nga sama gaañ daa ji ko faal fii rek dangaa dañ kumpa laax duma la ko wax. nii nga yàgg depuis xale ba léegi nii nga mel. ba fekk ma kër ga. ba doo ko daaj fii ñu partagé ko man ak yow. lan la loo may jox ñëwal kër ga. def naa ñëw naa. yow ne nii da xam nga man damaa dañ kumpa. di nga tax dinaa yàkkamti ñëw gis nga boo mën na xëy xam nga dangaa mës a bandi. jur fi doom ju ñorul nga xool. bon yow doo changé ku la gën a gis gëj a rek. loolu la. maa amee nam naa la ko. billaay maa la torop ma torop pis. yaa ngi jóg ma def bel di dàkk gars yi nii muy def. bàyyi dàkk bi nag. yenn sëy bàyyi ma am ku mel ni Zal laa dinaa sëy. waaw ku mel ni Zal yombul xam naa loolu. affaire bi yombul waaye nag affaire bi moom bu ragal maa bel xam nga rek gars yi moom den saa yi nga gis koo xamante ne mooy loolu bu ragal mais ba ci kanam li ne boos bi dafa gaaw de 40 ans nga commencé koo gis baax na nañ fi yàlla may. man damaa yàqamti sa làng yàqamti fay la sa bor li ma lebal ci dëkk bi waaw di nga ko fay du bor la atte bor fay di nga fay. foog ñu jógal la dinaa ne sa yaay ku ñëw mu def nii de est-ce que d'accord sax sa jëkkër du ma la déedéet. nam naa la torop ma dàq naa ma dàq wax nga dëgg. tey moom dangay wax lan nga bëgg non. mi ñibbi ma toog ñibbi dama war a am ganti daal. yàlla xam na ko am na nekk si yow. xanaa ku ñëw la. bu saa ñëwee nuyu ma ko. maa ngi daw. waaw d'accord kon man dinaa profité yenn bi ma xool jour boo xamante ne nii xoolal du yàgg nag ndax damaa dañ kumpa comme nee nga doo ma ci ñamal. yow daal xoolal jour bu la arrangé rek nga ñëw. d'accord bu soobee yàlla d'accord bu yàgg maa benn. ok loolu nga toog ma demaale marché. ok kon. waaw moom mën ngaa toog laa. yaa namu naa la. man de pour man yaa ngi nelaw sax. nelaw yaa ko tax. sax doon tatuwaat dafa nelaw man mi doon bousé. waa ani marchandise yi. marchandise yi laaj naa la ko. temps yaa ngi ci dara de. sa te ba ma jaaxal yow say marchandise ni nga koy indee di ko jaay sur l'instant dafa ma jaaxal. dangaa fàtte ne man borom lijjanti laa. gis nga kii yaa
bagage neex dereeta koy jaay ak làmmiñ bu neex te gis nga ba nekkee fee sama xaaju bagage yëpp bala may ñëw ci tineel yi laa koy dugal ku nekk tàndal sa soir su ma ñëwee damay partager rek. en tout cas de naa la wax ñaar yi nga ciy wis war nga ma koo jox ma sa secret tamit. ñoo gën a xam ne nag laaluma dara yow xam nga ne doxuma ci yooyu damaa neex làmmiñ rek. yow lan mooy sa problème yow dangaa ragal bor loolu mooy sa problème booy joxe marchandise yaa ngi xalaat bor bi dina yàggam du yàgg affaire yi neex deret la gis nga nit boo koy jox marchandise danga koy jaay man dama lay sawar a jox bagage ndax yow xam naa ne dooma yàggal neex làmmiñ la rek. waaye Anita imagine toi tamit fay bi maa ngi ragal bor yow tamit man xam naa ni sax gaa su ma la waxul yow doo ma laaj xam naa ni yoreel naa la 5 millions tu vois mais imagine toi Yacine jël samay bor saamu jox ma mënul fexe ba jox ma li ma moom te xam nga tamit loolu neexul ci xol te ma war la jox sa alal. yaa yow man ay ree nga ma def yaa damaa yaakaaroon ne dépassé nga loolu sama diggante ak yow ay affaire de bor yaa man dama laa jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay musuma am benn sens interdit sama diggante ak yow gis nga 5 millions yooyu soo ko tuddul woon duma ci mës a waxaat ndax xëy na am na lu la jàpp ba joxoo ma ko kon yow maa ngi soog a xam li tax boobu ba léegi ñëwoo fi ok kon yow danga yaakaar ni boo ñëwee dama lay xoolee bëtu bor. mais tamit bor du am rakk. Kya loolu génne ko sama digganteeg yow boo bëggee suñu waxtaan neex ndax namm naa la te bëgg naa ñu partager leneen ba mu des ay affaire de bor. man sax lu ma ci xaw a jaaxal keroog damaa dem ko ñoom Abdou jëli sama xaalis bu ma ameel ba tey mënuma jot sama xaalis ndekete Abdou Samba alaar la. looy wax ni. këram laa dem pour récupérer sama xaalis ma chérie këram boo duggee bu la nee toogal doo suñu toog ndax na mu mel yor ay gel dajale ampagaayu gel ma koy jox sama marchandise mu may soobise jéemul ci moom dara jël nag sama alal di ko fawee di ko tasaare. gis nga Kya dafa am góor ñoo xam ne dangay sëy ak ñoom te yàlla tax waaye walla jaruñu ko ndax Abdou moomu li nga may wax ne moom lay jël ci yow ci ay bagage damaa yaakaaroon ne soxnaam la koy terale mais am na góor ñoo xam ne seen dund gi dee sax a ko gën ndax man mënumaa comprendre nga takk doomu jàmbur teg ko sa kër mu lay sëyal te yàlla rek tax nga jël bagage jël valeur bu bari di ko jox gel yoo xamante ne nii sax xaalis lañu soxla bëgguñu la te buñ ko amee ci yow pare nañ ko ci yow nga léegi nga sànni sa njaboot. en tout cas de fi may mujjee ak moom du neex jaral na maa yéeg ak wàcc si. non Kya tout ça loolu moom digaluma la ko gis nga Kya nit ñi tey garabam te tey amoo lu dul say nit war ngaa rus bor dox seen diggante yéen ñaar ñu dégg ne danga ko pelante wala yu demee noonu après yow dangay yàqal sa bopp. papa. tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan. ndax depuis sama contrat bi jeexee ba léegi maa ngi toog. donte ni maa ngi déposé ci yeneen sociétés yi wane boobu ba léegi tamit gisaguma ci résultat mu am loo xamante ni nag dama ko yaakaaroon yàlla def na ma jot ci ma bëggoon xaalis boobu mu doon séntu te jot ci ma jéem ci déposer ay kayit pour tukki mën laa wàcceel coono. laaj ma fan ngay yàqalee sa bopp ci ñeneen ñiy jël sa njaay affaire police nekkul wax ju ndaw de ndax tey dama koy yëg wax ko kee wax ko kee ñu naan man de dootuma jël marchandise am comme te day yóbbu waate fay loolu da lay yàqal. mais Anta tamit boo jëlee alalu jàmbur nga fay. non nax ko nax taanal ak moom boole li la neex ak li la naqari ba jot sa xaalis. kii ay yow da ngay nelaw de. imaginer lenn daf ma doon jaayal. yow noppi nga naan ma imaginer yow bi ñuy xale ba léegi dama laa ëpp fit
nee naa la wax ju neex mooy jaay marchandise waaye du marchandise dangay dem yéeg wàcc sonn ñëw rek jox ma nga joxe yow fan nga ne. en tout cas de gis nga sama yoon bi passé nii li ma fere encaissé woon lu toll noonu. wàcceel waa kër gi yëpp ci woon ndax Hélène mii di sama rak bëgg naa mu am ci lu mu jàpp te Aïda war naa ko war a mën a yor boo xamante ni fu mu dem nit ñu nawloo moo taxoon daal ma ne balaa ma ciy def dara naa ci toog waxtaan ak yow ci loolu. alhamdulilah rabbil alamin ah daal dëgg naa say wax neex na te xel nangu na ko waaw ah xam nga ngay taaw doo taaw boo xam ne bi la taaw àll finde nga dama la jur fi ma la war a juree jugal la école def ci yow li ma ji def ci yow doom day mel ni garab bu ndaw rek boo samp soo ko arrosé wul mu dee. dañuy war di jàppale tamit ñun tamit bu ñu indee suñuy marchandise di ko joxe ñu mën ñoo fay. sant yàlla rek sant yàlla. ñun ci la ñuy jëndee di ñëw di jaay. yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi mignon feeñul dara ci yow sant yàlla bul wax ba say sidditu farata jóg. su may wax sama dëgg nga may nekk di ma kukkali di ma reetaan loo. waaw nga loolu xam nga nu ñuy def damay bàyyi fi ma doon dem nga toog ñu yendu ndax dama laa nam. yendu yi la yaa gën a xam ne ni sama yaay dafa voyage man rek maa des ci kër gi dèjà faw ma dem. kii yaa nag am nga jikko de. ci koy lan. yow man célibataire bu bon laa ngay célibandang bu bon maag yow ñoo yem yow nga toog di ma wéttali ma lay bégal mooy sa noflaay sa yaay sa wéttal te yow man xam nga ni fii moom bëboo mooy sama wéttal te day dem wax ji xam nga lan la toogal ñuy yendu ma bégal la li la naqari woon yépp jeex ci yow. mais bu fa meer nekkul lu ñuy def. ba da ngay dem. xam nga nu ñuy def dangay bàyyi ma dem dinaa fi ñëwaat. wante soo ko arrosé ba mu màgg ba tóotóor ba doom yi commencé ñor ah nga xam ne war fa kàll li nga wax nii nag ah neex naa dégg kay di nga bëgg a déposé incha allahu rabbi ci junni su nekkoon benn dina génn di nga ko am waaw incha allahu rabbi su ko defee rek nag ma wax bés bi ngay dem pour déposer ji incha allah ma am lu ma la defal am lu ma la jox bés boo fi toogaa di ma ciy wax de dañ ma ne am naa ko incha allah incha allah jërëjëf man daal du ma def lu dul dalalaat sa xel rek ne la du damay dem di jaar ci yoonu suuf ak wala yoonu gaal la déedéet ci yoon bu normal bi lay jaar. dama du nangu sax nga jaar ci. waaw xam nga jamonoy léegi. daanaka ni mu tëddee ni moom. boo waxee tukki rek nit ñëpp seen xel day xaw a xalaat. ci loolu yàlla xam nag dama du nangu sax nga jaar ci beneen yoon du lu yoon bu légal. dëgg la incha allah. parce que liggéey naa bu xalaat traité. lu légal rek laa xam. incha allahu rabbi. ok kon mun ngaa dox yi ci des. lii daal moo na ci sa xel daal. sooy dem. wax ma dinaa def. naa la jox incha allah incha allah rabbi jërëjëf yal na ci yàlla def jàmm jërëjëf waar fa kàlla waa kay jërëjëf alhamdulilah. Papu léegi da ngay ñëw toog sax si doo yëgul xëy nga waa Papu booy xam nga lan la dafa doy est-ce que yaa may dégg ci la gis nga sa yi ngay def nii ay client guddi client bëccëg xoolal ça suffit dafa doy dégg nga li ma la wax. yow danga maa xam ci dara lu ñàkk fay la yow laay waxal yow laay waxal kon dangaa aj niveau yi ba ci kaw yow rek yaa war a mun a wàccee niveau yi yow lan la xam nga lu ma lay yëgal papa damaa bëgg nga xam ne juróo ma jëndoo ma say ginaar nenuñu ma booy wax ak man del wàcce niveau yi man maa war a yëgal wala yow xam nga li ne la nit nag bu xamul boppam ñu xamal ko boppam gis nga sama diggante ak yow dangay boole teg ak organiser ba li war a am munoo ko nga quitté
ñëw di ma anglais toog ci sama digg sàll nag di ma yuuxu pour lan na njëkk tey na mujj tey. may wax nga may wutal ay limite yow yaa may wax kañ lay njëkk ak kañ lay mujj. waaw xam nga lan laa lay xamal parce que fii c'est moi. ñeneen ay laam-laame mais pas yow yow xam nga ku kanute yow. kon pour yow nii sa dem ak sa toog daf ma arrangé yow lépp loo fiy def rek pour sa intérêt la xoolal nag bu la ci gënal et puis man damaa sonn ci wax ji dangay mën nga toog mënoo ko nga dem. ah bon waaw. donc yow sa toog sa intérêt la. et pas. waaye. Kia. Voilà, Zoa. Si loo nekk. Ça va ci loo nekk. Cool ni yaa ngi am jàmm. Ça va maa ngi cool. naka sa journée. sant ah alhamdulilah. yow dafa mel da nga nekkoon si yoon bi. waaye gis na génn ma sori ma wala ci boutique bi laa doon dem. ah bon. mais soxla woon naa la nag quoi. ah mbaa jàmm. waaw jàmm la. waaye si kon ñu dem ci kaw. non non c'est pas la peine fii baax. ah fii c'est bon. c'est bon. acca. comme l'autre jour passé rek. àndoon nga fa ak sa copine ñëw. sa kër ga. aussi c'est normal tamit moom ma xam suñu diggante parce que sama rakk la mais bëgguma man ak moom ñu am benn réero su ma demee ba nangoo wax ci kanamam sama relation ak yow c'est parce que kon am na foo ma toll mais aussi Kia lépp loo gis ci àdduna dafa am àpp su ma sañoon nag vraiment nga wax ma lu leer quoi parce que man tamit yàkkamti naa trop instant bi dama taxaw pour soxna dama war a am soxna instant bi nii comprendre tamit non nag. attends xam nga yow gis nga patience dafa am limite dafa am fu muy yem te aussi non man mënuma comprendre quoi yow depuis lors yow yaa ngi dox aisément di régler sa ay compte affaire yooyu noonu alors que man depuis boobu noonu su ma tëddee du ma nelaw damay toog à chaque fois di xaal sa appel soit nga envoyé message wala nga woo ma ne ma kat li ñu doon wax man ak yow mën na nekk mais depuis lors dara jànk ban seen tànk bi. yow mère dafa am jànk instant mère des fois bu nekkee si waañ bi sax man maay dugg di ko xoolal affaire yi ay soble yeeg affaire yooyu man maay dëbb affaire yi. yow yaa koy xam nga ni loolu c'est pas normal. loolu tax daal nga yàq tam ci bëgg a tax. loolu moo tax comme ça ni ma profité. voilà si tànk yooyu laa nekk. ok comprendre naa la. yoo xam mais naa la tontu amul problème. di ma tontu. naa la tontu. baax na naa la déglu nga def sa rouge nii xam nga di kii quoi. ñi lay féexloo tamit. waaw mais comme que def na comme que gis naa la rek. c'est bon léegi man li ma la waxaat sax laay wax. bàyyiwaat si xel dégg nga. d'accord amul problème mën nañu génnandoo. d'accord amul problème moo tax. waaw ok d'accord thank you. waaye waxal li ngay wax mu gaaw man amuma temps mooy perte. soo gisee ma wóolu la fii parce que am na loo xam ne mënuñu koo waxtaane seen kër fii rek lañ ko mën a waxtaane papa man awma benn yoon intention di la def lu la metti wala ma la koy wax ndax boo gisee nit ñi di dugg ak a génn xëy na li may liggéey moo ko waral ndax booy dem voyage jënd ay marchandises faaw nga am ay contacts yoo xamante ne nii
dangay liggéey ak ñoom loolu la rek mais du leneen te damaa bëgg nga xam ne mbëggeel confiance moo ko lal te paat bët li ciy ñuul ak li ciy weex benn mënul dem bàyyi moromam man maay li ciy weex yaay li ciy ñuul damaa bëgg nag nga bàyyi lépp loo jàppoon ñu nekk ci jàmm te bu la neexee nga yónnee tey ñu may la soxna. Amina man pour man boo ma woowee fii lu ne nga may wax man d'accord wax nga ci sa biir wax liggéey moo la nekk man terewuma la liggéey mais liggéey daa am fu mu yem.